dina am garab yoo xam ne danaa ko may ñi nga xam ne mën koo jël jëfandikoo lii lu may la dinañ ko jëfandikoo bokk na ci garab yi. salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di dalal Serigne Aliou Niass sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah Cheikh. ñu leen di wax ne adresse bi moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba foofu rek mën nga ñëw woo ci numéro yi ma lay jox mu 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di rafetlu bu baax a baax seen i commande di ñaan ngeen continuer abonné wu ci suñu chaîne ngeen mën a am suñu vidéo saa su nekk sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee rek mbirum hémorroïde. waaw wàllum hémorroïde nag. ndeysaan mag ñi dafa am yu bëree bëri bu dalaan nit lépp daan ka bàyyi tay ak suba dañ cay teel a jóg mu wér bokk na ci feebar yi gën a bon nag muy hémorroïde Sénégal nag ndeysaan nit day amee sax feebar bu dansé la ñu ko koy xeebal naan hémorroïde la képp moo ko dal waaye mu nekk fii deedeelu fekk nit ko la muy yëg moo ko xam. waaw te damay wax ñi hémorroïde dal am na fu hémorroïde bi di toll moytul di utiliser lay dur day affaiblir colon bi. loolu gars yi nañ ko xam da ngay gis koo xam ne moom waa bu seeree rek lay dóor fekk ma ngi irrité colon bi léegi nag da ngay moytandiku di utiliser lay dóor dina am garab yoo xam ne danaa ko may ñi nga xam ne mën koo jël jëfandikoo lii lu may la dinañ ko jëfandikoo bokk na ci garab yi da ngay wut bi nga xam ne mooy tëccu gën gi dëkk. moom ngay wut ak lay ak sungufu ñàndam. ak sungufu sulukum nga boole yi baxal ko ba mu bax boo mënee di ci naan boo ndékkee boo añee boo reeree ak boo ndékkiwul boo añee boo reeree mooy nga def ko ndoxum naan gis nga waxuma la hémorroïde bi ni mu la ciy dimbalee mu koy jeexal di ko jeexal ndax te bul def faj bu yàkkamti loolu lu mu bon war nga koo jël 1 mois. 1 mois war nga koo jël def ko sa ndoxu naan. dana la faj te ba noppi dana fajaale feebar yu bari ci biir bi. beneen bi ma la ci mujjee nag di la ko ci tegal mooy da ngay wut xobu mbante maare ak sulukum mbante maare sulukum ak fayaar nga jël lii léeg-léeg nag mën ñu boole si doogoor waaye mbante maare sulukum fayaar moom ngay jël nga baxal ko ba mu bax nga ci naan boo ndékkee boo añee boo reeree kooku moo gaaw ci interne. hémorroïde interne saa yi boo ko ci externe asafara. mooy bi génn interne mooy dugg externe mooy génn waaw externe mooy bi génn kon bi génn laay wax bi génn di def noonu di def comme pucc comme fas bu demee toilette ba noonu. loolu di génn ba nga koy dugalaat na ngay jëfandikoo boobu. su ko defee nga jël ko di ko naan boo ndékkee boo añee boo reeree booy dem toilette ndox mu tàng waxuma bu tàng ba lay lakk. waaw déedéet ndox mu tàng mu yem moom ngay demee toilette boo demee toilette ba pare moom ngay raxasoo. soo paree nga wut sulukum diw bi xam nga bee reen bi nga jëloon bii nag diw bi ñu defaree doom yi ngay jël. boo demee ñi jaay garab danañ ko jaay voilà original baa ngi nii. original bi day way. day way. waaw. bu nekkee du original du way. non bu nekkee bi ñu saaf la du way bi ñu saaful ngay jël. foofu original la foo waxuñ ko fa bi ñu saaful ngay jël. waaw bii kenn saafu ko. dégg nga waaw moom ngay jël mooy way nii. dégg nga su ko defee bii ngay jël heure boo demee toilette nga jël ci nga diw ko sa kanam. fi nga demee toilette. sa ginnaaw nga diw ko fa nga jàpp sa ñaambur dana wér ba jeex tàkk. dégg nga bii daal ngay jël bi ñu saaf bu ma juumul moom mooy bi ñu saaf la mooy bii way. waaw comme que mag ñi bii waye lañu wax kon mooy bi ñu saaf. bi ñu saaf mooy way bi ñu saafut moo dul way. bi ñu saaf ngay jël nga diw ko sa kanam dégg nga. noonu nga koy jàppee di ko def boo demee toilette. waaw bu nekkee nag da nga caa bëgg yooyu yëpp dala ca fekk ay diw ak sonn feebar yooyu yëpp dana ca fekk
nga bëgg mu dem te dootul ñëwaat te bu xasee dañuy dootoo talati mbirum hémorroïde ba ciy waxtaan. te it ba noppi garab gi faj la ba noppi yokkaale sa awra ni mu doon gàttee. da ngay ñëw jël garabu hémorroïde bi. 60 000 lañ koy wecc ko. xoolal ni nga koy naanee dafa yomb boo ndékkee boo añee boo reeree. kudd bu mag ngay jël tibb def boo ndékkee boo añee boo reeree kudd bu mag benn rek doy na garab gi dafa foor. boo ndékkee boo añee boo reeree. def ko ci butéel. déggoo li ma ñetti fan yi nga ko njëkk a jëfandikoo la hémorroïde bi di deñ bu nekkoon day génn ñetti fan yi balaa moo jeex génn bi deñ. bu nekkoon tey jii day saf si suuf gi ba noppi suuf gi di tooy comme ndox génneef bu ko seede yàlla bu ko jëfandikoo ñetti fan yi njëkk yi day wér. daay dina ko continuer 15 jours. 15 jours. waaw. li ma ko fi jox da ngay gis nit ki commencé jël ñetti fan ne la sëñ bi man yëgatuma ko de. te maa bàyyi garab yi. waaw demeewul noonu. garab yi continuer. waaw ndax garab gi fajul hémorroïde rek yu bëree bëri da koy faj ci biiru doomu aadama léeg-léeg nag nit ñëw di faj hémorroïde bi ma boole ko ci beneen garab boo xam ci colopathie képp lay dox. ci colopathie rek lay dox. colopathie bi nag mooy waral tey jii nit ki am hémorroïde ba noppi wet gi du metti nit nag léeg-léeg gars yi da ngay gis ku boole ñetti feebar. xoolal hémorroïde lay am estomac colopathie ba noppi nag taxaw naan la sëñ bi man li ma daal hémorroïde la kase. nga faj ko hémorroïde bi ba noppi mu ne la man de sëñ bi maa ngi lekk waaye du rees te sama ginnaaw gi day métti nga ne ko dafa am estomac sëñ bi ma yàlla ma ma garabu estomac waaye man jitnoor naa hémorroïde bi déet estomac ay teguma ko fi di maye di man ba ay feret damay dem sonn ci taal sama oto wuuti ji dëgg la dégg nga wal def sonn ñëw poussière pilim lijjanti garab te man maa mën a ñaq lijjanti garab sonn ci lool bind samay ay wis jëlal ci sama temps da ngay gis genn garab 2 semaines ngay préparé garab gi mënoo pare nga tudd kenn na mayaale ma ci waay ak yow bëgg loolu yóbbaaleel ma mayaale ma liggéey bu baax rek am solo kay nga koy xam màggal Tuubaa wala gàmm waaye sama saak bi yóbbaaleel ma waay waaw aj sa oto wal na ginnaaw Aliou dana ma ko indil dem toog ak yow bëgg yooyu ay yooyu day sax waaye daal yooyu ne ci nit ñi di góorgóorlu dégg nga bu nekkee garabu hémorroïde bi nit ki da koo soxla dañ ko koy jox mu jëfandikoo ko ni ñu ko waxee hémorroïde bi dina jeex ba set ci incha allah te dama lay joxaat it beneen mbir ñi amee hémorroïde nañu wattandiku bu baax a baax di lekk ñam yu bëri pat benn ñam yu bëri pat nañ koy wattandiku nañ ko wattandiku bu baax a baax dégg nga café gii nañ ko wattandiku café Touba ak café Tivaouane ak café feneen la yem dégg nga nañ koy wattandiku dégg nga mooy waxtaan na bu nekkee bee mooy café Touba xanaa café ki mooy café Tivaouane mooy café Touba moom bëggul café rek ndeysaan moo tax ñu naan café Touba moo waral tey jii café da nga koy wattandiku dégg nga te waxuñ dana nga bañ koo naan mën nga naan ci journée bi ñaari kaas rek doy na waaye da nga gis sama classe gi juróomi kaas mën nañ la ko wàcceel ci journée di la laajaat café desut noonu café la ñu bëgg dégg nga café gi nga wattandiku ataaya bu weex moom bàyyi ko dégg nga koy wattandiku dana si baax lool te dana doon nit loo xam ne dana la dimbali dégg nga kon yooyu na ci nit ñi gën a góorgóor ndax hémorroïde doon na feebar boo xam ne bu bëri na nit ku la jàmmal ñàkk kàttan ñàkkul kàttan hémorroïde te ko jàpp ndax da ngay xool koo jox garabu hémorroïde mu ne la man guddi gi bu may sëy damaa kontaan sama bopp ndax ba ma pare ba xëy suba damaa am fier xam nga ko kooku hémorroïde kase jàpp ko nee na ma sëñ bi ba dama ma jógee dama fudd am fierté ko hémorroïde kase dalaa jàpp woon dégg nga hémorroïde bi daf laa téyewaale awra bi ba du ma am yenn doole dégg nga moo tax yooyu na ci nit ñi di góorgóorlu léeg-léeg nga gis nit ki amee problème mu ballottement biir bi di jooy du yuuxu rek fekk hémorroïde bi dem na ba lem buutiti mu jur colopathie surtout nag ñi nga xam dañoo nekk si lu mel ni asaar kon suñu mbirum sëriñ yi feebar yooyu da leen ñu yomb ndax ñun suñu toogaay dafa métti sa ferakulaay sa buutiti day lemu seetlu woo bu nit ki duggee xalwa sax lay ëpp ay feebaru bee waaw kon yooyu nit ñi góorgóorlu incha allah jërëjëf muccal mos di rafetlu émission bu baax a baax di wax comme ni ko sëñ bi waxee rek ci conseil yi nga xam ne ni joxe na ko
lépp boo xam ne ni tey jii nii da nga am hémorroïde nga moytu pat yi nga xam ne nii surtout guddi gi. ba pare lekk ba pare tamit tëdd comme ni nga koy faral di waxee rek tey naan ndox mu bëri tamit sëñ bi. waaw ndax am na ñoo xam ne daanaka seddaay bi du ñu naan. nañ naan dañuy taayal a jóg di saw guddi gi moo tax du ñu sawar a naan. waaw nañuy naan lu bari. nañuy naan lu bëri. baax na ci hémorroïde bi seddaay moom fu boo ko wuyoo mu wuyu la. man 4 heures du matin laay sangu. waaw te la may sangoo moo gën a sedd li nit ñi di sango. ndax ndox moo xam ni boo koy sangu léeg-léeg sama baaraam bii da naan teel. waaw mel ni lu karamp. dégg nga ma sangu wàcc. du ma yëg journée bi yëpp sedd bi. incha allah waaw kon loolu na ci nit ñi góorgóorlu. seddaay bul ko yëg lool. del naan del ki lekk bu baax. waaw guddi gi sax boo mënee wàññi lekk di naan lu bari baax. baax na waaw numéro téléphone yi ñoom ñoo nekk di muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse bi nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow ku ñëw ba foofu rek ci jumaa ji boo ñëwee ci suñu ñaari numéro yooyu soxla bu mun a incha allahu rabi dinañ ci taxaw di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.